asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar incha allahu rabbi tey bu neexee yàlla dama fas yéene séddoo ak yéen benn secret boo xam ne si wàllu ubbeekaay lay dox si am-am ndaxte jamono juñ toll kenn dimbaletul kenn jamono métti na da ngay am mbokk mu mën laa jàppale du la jàppale nga am ay soxla war koo faj nekk magam jëmm wala tey nga nekk koo xam ne yow responsable nga waaye mënoo wala amoo tey de yàlla ku si nekk jox na la wërsëg bi nag ay yaram bu tilim mën na ko téye cat làmmeñ ay liggéey yu bon defante yu kenn xamul daal kon nag bàyyi leen xel ngeen jóg seen côté yaram yi su ngeen bëggee li ngeen di yóotu ngeen mën ko jot képp koo leen gis mu nekk si kaw di buur di bum ni yor teraanga àddina yor lu ne muy mbër muy musicien muy ñu nekk si gouvernement bi dafa am lu ñuy utiliser de ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax amul kenn ku si toog di sedd di nelaw di bàyyi boppam mbir mi foofu rek la ne amul feneen ku fi raw rek jàppal ne mi ngi ci yéen yi waaw kon góorgóorlu leen bu baax a baax ndaxte li ma leen wax xam naa ko te ku nekk la ñuy jokkul ku nekk ñu woo parce que nit ku nekk ñu woo kon ñun xam ne nit ñi si luñ nekk léegi nag wàllu kaaraange bi si laa njëkk a jiitu kaaraange boo ko amul day mel ni amoo dara lu ñaan balaa nga naan naam da nga fay nekk tey jii mënoo ñëw rek sol sa yére te da moo sangu ba set sol sa yére bu bees loolu lay firi rek parce que tey sa yaram bu tilimee si ay wax nit ñi dala catu sa yaram bu tilimee si ay bët nit ñi loo def ñu xool ko am na ñoo xam ne seen xoolin wala lépp lu ñu wax rek mu yàqu mu wax xam sëy bu ñuy wax wala liggéey bu ñuy wax wala tukki bu ñuy wax wala nangam su ko defee yooyu yëpp day dem bay tënk nit ki du am dara dégg nga wala sax nit ñi di la liggéey di la sëf di la def ay affaire di la nopp di la def ay affaire su ko defee da ngay dem ba ay jamono yow si boppam maanaam daal da ngay gis ne sa yaram dafa xat loo dugg du sotti lu la nit yéene na la kaay ma may lii wala suba naa la defal lii wala nangam wala nit ki amante yow benn rendez-vous wala lu mënti doon da ngay gis ne dafay nasaay du am kon nag ngeen xam ne mbir mi dafa am lu si laxasu te sa yaram boo ko laxasee ba mu set raxas lépp loo xam ne mu ngi si yow di la yàqal muy cat ak bët wala ay def-def wala yu demee noonu wala lazim soo ko defee noppalu ba pare nag aar sa yaram ba képp kenn koo xam ne jug na pour gémmiñu la wala pour bëtu la wala pour liggéey la du mën si yow dara te day dellu si moom kon lii déglu leen ko nga def ko comme ni ma ko waxee te guddi nga koy sangoo moom mooy njëkk guddi moom boo ko sangoo ba tëdd day travailler sa yaram bi lépp loo xam ne mi ngi si di la yàqal yow doomi aadama bi miy rab jinne saytaane nit ku bon gémmiñ bët lépp day dindi ba mu set wecc nga xëy laal nag say ubbeekaay léegi nag loolu laa leen di bëgg a wax pour kaarange bi utal sunguf bu ñuy wax sungufu ngolloñ ut ko nga ut boobu mooy benn ñaareel bi nga ut daqaar sungufu daqaar ñetteel bi nga ut sungufu iir ñeenteel bi nga ut sungufu xay ñu bëri xam nañ ko juróomeel bi nga ut sungufu dànq juróom benn bi nga ut sungufu fuuf moom macha allah sungufu fuuf après nag bu si mujj muy juróom-ñaari bi moo gën a yéeme nag muy sungufu guy nga am juróom-ñaari sunguf kon bu si nekk wax naa ko déglu leen ko bu baax nga jël ko def ko sa njaq bi ngay sangoo man bi ma ko def nii dafa tuuti mais mën nga ut bu ko gën a rëy ndax man yomb na ma dama koy faral di am chaque jour mais képp koo xam ne sax mënu ko am wala mu jafe ko bu ñu jokkoon rek parfois ñu bëri dañ lay nax da ngay dem di ko jënd duñ la jaay li nga xam ne moom nga soxla dañ lay jox leneen kon képp ku ko soxla rek man bu ñëwee incha allahu rabbi wooñ kenn nag pour mu ñëw ñu koy defal wala nangam waaw waaye nag képp koo xam ne soxla na ko bu ñu contacter dinañ fexe nu mu defee ba mën koo am ndax tey lépp lu ngeen gis si àddina am na prix nekkul ne dañuy ñëw di jël mbir yi da ko joxe gratuitement waaw ndaxte xel moom nit ko war a am na ñoo xam ne dañ lay woo naan damaa yaakaar ne da ngay kii gratuitement moom lii laa si mën jox leen ay secret ngeen def ko waaw képp koo xam ne soxla na ko tam buñ ko utee daneen dimbalante ak yow ba nga xam ne yow doo si gaañu ndaxte ñun dimbale leen moo ñu tax a jug waaw danañ fexe daal ba nga xam ne képp kenn ku nekk rek man see jëriñu ba kenn du si loru dégg nga kon jox naa leen juróom-ñaari sungufu kaaraange yi ngeen koy sangoo guddi gu jot pendant 41 jours su jeexee nga defaat lii boo ko saxoo naa ñëw si ubbeekaay bi léegi lii boo ko saxoo moom amul kenn ku lay attan sa àddina waaw léegi nag ñu ñëw si ubbeekaay bi su ko defee wax naa leen kaaraange bi ubbeekaay bi moo si des
ubbeekaay bi nan ngay def da ngay ut sa siwo comme nii rek waaw su ko defee nga def si ndox ba mu fees nga jël sunguf yi commencé def si biir sunguf ubbeekaay yi bu njëkk bi moom laa leen di jëkk jox da ngay ut lu ñuy wax sungufu xoos da ngay ut sungufu xoos nga ut sungufu ndimbali nga ut sungufu ndimbali muy ñaar nga ut sungufu xaax coy muy ñett nga ut caxat muy ñeent nga ut sumpu muy juróom nga ut timin muy juróom benn nga ut fuuf muy juróom ñaar bu la neexee tam am na ñoo xam ne xam nga xaax cooy bi dugal naa ko fii mais dafa am ñoo xam ne neneen du bokk si ubbeekaay yi dégg nga kon ubbeekaay bi léegi nga ut xaax cooy utal was-wasoor léegi nga jël xaax cooy bi def ko si kaaraange bi leer na su ko defee yaay xool bu la si neex rek bu ko defee wax naa leen cité naa leen léegi sunguf yi nga xam ne moo war a nekk ubbeekaay bi da nga wut suufu marché boo xam ne marché bu mag la nga wut seen suuf nga wut suufu juma nga wut juróom-ñaari parfum yoo xam ne amul alcool nga def ko si biir moom tam nga def si sangu suba bu ne boo xëyee nga sangu si bu la neexee tam boo demee ba ay côté ngoon takkusaan bi nga sanguwaat si ndaxte moom ubbeekaay la macha allah bu yéeme kon nag cité naa leen yëpp sunguf yi wax naa leen ko ni ñu ko war a defee bu ko defee nga di si sangu 41 jours bu jeexee nga jëlaat beneen nga defaraat beneen cangat di ko topp ba mu saf sa yaram bi bu ko defee c'est fini lii sunguf la du la yàqal dara alxuraan mu xaw na yéeme tuuti mais sunguf moom ku nekk mën na ko utiliser muy chrétien muy jullit muy ku mënti doon ndax ñu ñëpp ko bokk waaw comme li ma leen di waxaat rek képp koo xamante ni daal amu ko wala jafe na ko wala mu ragal ne bu demee mën nañ ko nax bu ñëwee si ñun incha allahu rabbi dinañ fexe ba mu am ko incha allah waaw ñun amuñ dara lu ñuy méttil si mbir mi lépp luñ si xam dañ koy ñëw séddoo ko ay yéen ngeen def ko am na ñoo xam ne dañu koy def gis ay résultat wooñu dañuy jox ay teraanga waaw waxuma laa nag koo xam ne da ngay jëflante ak moom léegi beneen bi nag cuuraay bi la cuuraay bi gis ngeen ko nii cuuraay bi moom it si la bokk cuuraay bi bu la neexee taal ko guddi wala bëccëg tout le temps daal bu la neexee mu nga ko taal waaye cuuraay bi composant yi mi ngi nekk jaawiya muzakkar ak liban zakkar nga ut itam sunguf bu ñuy wax was-wasoor wala reenu was-wasoor bu utee reenu was-wasoor moo gën nga boole ko man moom laa boolee muy jaawiya liban zakkar ak was-wasoor dégg nga moom laa boolee di ko suuroo nii léegi su ma koy suuroo nag damay téye suma kurus am na waxtu boo xam ne su guddi gi muy 1h ba 2h du matin wala à partir de 2h du matin nga jug julli ñaari rakka téye sa kurus nga wirda subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar dégg nga def ko 333 fois chaque guddi balaa ngay tëdd soo paree fekk yaa ngi taal sa cuuraay di defaale zikr bi dégg nga soo paree nga dem tëddi nga di ko def am na ñu bëri ñoo xam ne fii nii ñu ngi déggante whatsapp maa ngi jëflante ak ñoom maa leen di jox yenn yi ñu koy def mais wallaahi lazim dañuy jékki-jékki rek woo ma ne ma la nga ma joxoon bi ma ko defee lii ak lii laa si gis maanaam si ay teraanga si ay xéewal ba ñoom itam dañuy wëlbatiku am ngor trop di ma may ay xéewal dégg nga di ma yónnee lu nekk ñi nga xam ne ñu ngi nekk bitim réew ñu nekk si réew mi ak fépp si àddina bi loolu ngor rek moom moo koy waral waaw ndaxte mën nañ ko def duñ ma ko wax wala ñu gis si résultat am na ñoo xam ne yàlla moo leen bindee noonu waaye nag lépp benn la rek yéene bi àgg na yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp faj suñu aajo yi si zaahir ak si baatin yàlla rataxal diggante yi neexal sëy yi ubbi buntu wërsëg yi may nit ñu wér ak jàmm ak salaam def si réew mi jàmm def si àddina bi yëpp jàmm kon ñu ngi yem fii di la jox di daje asalaamaaleykum wa rahmatullah